salaam ñoo nuyu di leen ziar du jox ku nekk sa wàccuwaay ñooy fii nii fi nga xam ne mooy Fass seeti ki nga xam ne mooy Thiatou Fass waaw Thiatou Fass ñu bàyyi la nga nuyoo présenté. waaw onze villa bisimilah jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jaaraama maam Salim Mbacke sama yaakaar tey ak ëllëg xam nga waaw di ñaanal sama papa fi mu tëdd yàlla na ko gënal fi mu jógee. xam nga di ko ñaanal yàlla xaare ko àjjana firdawsi di ñaanal sama mag Tafa dafay jóge bu yàggul dara di ko ñaanal yàlla xaare ko àjjana firdawsi waaw di ko ñaanal yàlla na ko foofu gënal fi mu jóge quoi Tafa parce que Sëñ Fall suñu mag la ñu doon sonn si ñun mais daa wàññeeku fee di ko jaale ñëpp waaw di ko ñaanal jàmm ku doon sonn ci samay combat la parce que Sëñ Saliou mais maa ngi koy ñaanal fi mu tëdd yàlla na ko gënal fi mu jóge di ñaanalaat laay bu Touba waaw nit koo xam ne doon sonn ci man moom it laay di ko ñaanal fi mu tëdd gënal ko fi mu jóge moom it waaw mboolem jullit mu ba fekk waaw comme noonu xam nga di nuyu mafia bi fi toog yëpp képp kuy doom bentale rek ñëw fii rek maa lay nuyu xam nga du nuyu sama mafia bi ren di jéegi bi 15 bi ñëpp. waaw voilà. nuyu xam nga site bi ma seet si nii muy A24 xam nga di leen bëggee waa di leen déglu ah voilà. ginnaaw bi nga nuyoo ba pare waaw ka mooy Thiatou Fass loolu lañ bëggoon xam kuy Thiatou Fass. Thiatou Fass lu ma ko dugal si làmb. oui yow Thiatou Fass ngay laajte waaw Thiatou Fass benn xale la rek bu juddu xam nga waaw yàlla def nag amul papaay mbër amul nijaayu mbër amul daraay mbër juddu rek yàlla waaw yàlla xiir ko si làmb muy mbapat ba tey jii nii waaw daan seetaani samay mag samay grand frère ñuy bëre mbapat waaw may nelaw si seen cumukaay yi ba tey yàlla dogal man waaw war a nekk mbër loolu la quoi. Thiatou Fass kan mooy sa idole si làmb kan ngay roy si làmb koo xamante ne kooku neex na la trop nga ne man kii nii mooy sama idole kii laay roy si làmb. waaw man sama idole Ama Baldé mooy sama idole. waaw Ama Baldé c'est le bu ndaw dëgg la nag Pikine la dëkk waaw day pas loolu nice quoi incha allah maa ñaan yàlla bëreeg moom nag moom mooy sama idole si làmb Ama Baldé ah borom Pikine waaw. waaw bi nga jëlee ki nga xam ne mooy Bouba coow li bëri trop ñëpp ne combat bi risque la si moom waaw looy wax gars yoo xamante ne ñu ne combat bi risque la si yow. waaw man moom yàlla dafa ma defal benn affaire quoi loolu dama koy sant yàlla musuma bëreel combat boo xam te ni maay favori lamb ju ma dugg rek dañ laan tey nga dee sa genre lamb yooyu dama ko mën waaw te incha allah bu la 14 xam nga bee passé ne woon naa leen damaa décidé mais bu la 14 ñu xam ne lamb ji demi final la waaw lamb bi demi final la quoi waaw. demi final bi léegi final bi koo fay xaar foofu final bi déggoo ma de moom demi final bi laay bëreel ba pare après final bi ñoom après la ñuy comprendre mais lii demi final la. kon ñu def si code. ci final bi quoi mais demi final bi échange ci lañ nekk pour l'instant demi final bi boobaa demi final la ñuy bëree waaw booba léegi nag maa ngi koy dégg mu samp interview am nekk si télé yeeg média yeeg groupe WhatsApp yeeg yëpp mu ngi fay ne di dagg yaramam di mbellu rek mais boobaa dama lay dénk ñaar rek laa lay dénk quoi nga waaj ko ñi nga bëreel ñëpp duñ Thiatou Fass loolu laa am lu ma lay wax quoi. dem bi nga ko jëlee ba pare mu ne ni combat bi doo pousse doo passe arbitre sifflé moo la fi bàyyi. loo koy wax si loolu. waaw loolu ay waxu mbër la rek waaw loolu moom yàgg nañ fi waaw loolu yàgg na si làmb quoi ay waxu mbër la waaw am na ñu ko fi doon wax quoi te bi arbitre sifflé motul 1 minute am na ñu ko fi doon wax lu yàggul dara te bi arbitre sifflé motul 1 minute dapi naa ngay waxal le bi dapi naa la moom la dapi naa bi lay bañ a dégg dapi naa bi ngay waxal te la 14 dapi naa mooy ñëw waaw. nga jógee si nga xam ne mooy Moos bu jàmm gën waaw ñëpp ne ni bu nga jógee si nga xam ne mooy Moos bu jàmm gën waaw ñëpp ne Thiatou Fass waru jël combat bii nii Thiatou Fass combat bi dafa métti si moom trop bu waa moo ko bu doole looy wax si ñooñu noonu. waaw mais ñooñu xam nga tey làmb moom booy bëree bul maanaam bul di bañ dégg loolu quoi parce que loolu noonu moo lay def champion nga jël combat ñu ne moo la mën foo nga war a gëmee sa bopp gëm quoi gëm ne lamb ji nii moo lay dugal si biir te incha allah la 14 nee naa la demi final la ba la 14 waaw ñu koy wax ñëpp la 14 nañ ñëw taxaw dëgër sangu ba set sañsalu mool yéegloo seedaan ma. Thiatou Fass instant yii nii ñu bëgg a xam ñaata séance ngay def par jour ñaata entraînement ngay def par jour pour l'instant nii. pour l'instant maa def 3 séances. 3 séances bëriwul. 3 séances laay def saa bu gënee jegeñ ma wàññi def ñaar. waaw baax na comme ni bàyyi gars yi wax gars yi ne si ginnaaw. Maam Fallou. waaw baaxal ma ko. waaw ginnaaw bi ñu sant yàlla di julli si yërënt bi di sant suñuy ñaari waajur di sant mbër
ñun xam naaj comme kon noonu naaj ñoom wax lan mën a quoi di war ay bande ñu dul ay bande ñun ay baafaal lan saxuñu ko quoi mais tamit bande du ñu yab barki alxuraanu karim te moom xam na ne sax gaan moom day patienté ak lépp day xaar barki alxuraan comme noonu mais tamit nag du ay bande nag de mais ñun bàyyi naaj ay baafaal lan lu leer laa lay wax barki alxuraanu karim te wootooñu ko saxuñu ko quoi tamit ndax lépp deret la quoi ñun làmb xaay moo ñu si dugal mais du ay woote bande dañuy tere suñu yaay booy boo ñu si wootee ñu fekk la si. mais naaj ay Baye Fall lan foofu laa am lu may waxee yéen comme noonu ñoom loolu rek laa leen di wax comme noonu xaaral ma jox aarab gaan waaw maa ngi bëgg ñëpp waaw fekkee booyee moom gaan man du ma sori si ñoom parce que booyee noonu ñoo xam ne ñoom seen mbër boobu noonu sàcc katu slip la waaw soo xoolee fii buñ moom Malika waaw maa ngi dégg si groupe bi nag ñuy wax man maa ngi nii toog ma ngeen laajte maa ngi nii yow sàcc katu slip nga yow maanaam yow xool soo xoolee bunoo Malika bu bunoo Malika terrasse yi soo yëgee terrasse si slip moo fi weer gi yaa koy weer yi si sade bee sax da ngay dugg di sàcc slip yow bu la Thiafass jaabee ngay comprendre bu baax fekkee mën nga bëre yaa naa dee billaay walaay fekkee mën nga bëre yaa naa dee yow wër na Alxuraanu Karim yow tapet nga yow daw laaxu bu mag nga ay ngay daw laaxu biir yëmbal dëkkoo yëmbal Malika nga dëkk te maa lay wax lenn semaine bi yëpp côté boobu laa xëy côté boobu noonu laa xëy dee naa nga préparé sa bopp teel a yeewu nag xool sa boy nañ teel a yeewu ma ñu xaar ma roobee sib si dee naa moom voilà nag yow sàcc ko du silib nga man xool mooy loolu te kii jàmbaar rek mu ngi nii toog bental la dëkk dafii ragal dëkku fii comme li kii wax rek ñun bandi mu xool ñun bandi safuñu ñun bandi moom safuñu quoi ñun ay baafaal lañu ñun daw ñu milieu mais boo ñu si wootee ñu fekk si la si ba kii Serigne Mbamba bilaay walaay ñun tàppate ñu loolu ñu bental leen dëkk bilaay walaay yow xanaa doo xool yow xanaa dof yow booy la 14 booy ngay comprendre bu la jàppee Thiafass kase kii sàcc katu silib la bu la jàppee ngay comprendre teel ma Thiafass kese ko am sa leneen na nga ko téye ñun dappi naa rek la ñu nday toog yow nday kese xanaa nga bi ñu sant yàlla jëli si yonent bi sant suñu ñaari waajur waaw di leen ko wax rek buubaa moom lenn la leen ko wax lekkati kase naxul bëy waaw buubaa yow laay waxal de ay wax laa la wax lekkatu kase naxul bëy te xarak bëy buñ bokkee mbaar rek ngelaw baa bari te borom mbaar bi ñëw na mu ngi nii toog billaay wallaay yéen ñëpp lay génnee aatu ba réeroon mooy nii toog billaay yow yëmbal yëpp ay xaar yéen ñëpp noonu la demee nag billaay kii sama nit la mënu ma wax si moom sax day taw teel a nen jeex a nen salaamaaleykum gars yi maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di sant Thiafass dappinaa bi bu dof bi moo ñëw nag dappinaa bi billaay walaay nga waxal ma kooku teel a nen yéex a nen billaay walaay taalaay ay buñ ko jàppee moo xam ne yoonam nekku si mbam bu doon dee ba deetul jarra yàqi nelaw bu dee dootul safe ooy moo ko jàppee waxal ay sapeur ay ambulance ñëpp taxaw kër dama ko dem mais ki dama koy sël barke Serigne Fall laa la waxal dama koy sël jarul per jarul dara kii bu laajoon mës du xalaat bay dugg fii kii xala la wow koŋ xeeru géej koŋŋoroo koy toj bilaay walaay taalaay bu xeere dinaa ko daan ba gars yi benn ko ci làmb ji top 5 la jëm koo xamul dara mag la daa jeexal bilaay walaay taalaay wóor na yàlla di sant ñëpp nag di ko wax booy bi saay-saay la bu xamoon booy bi bilaay walaay du dugg si moom yow xanaa xamoo Thiafass saay-saay la yow xanaa yëgoo saay-saay be iyao saay-saay be salaam di nuyu ñëpp nag di bëggee ñëpp nag maa ngi nuyu ñëpp nag di bëggee ñëpp nag booy buubaa ne ñu ngay gis ci laame nag ñu ngay gis ci laame nag mi ndellu di dagg yaramam booy boobu di si dërëm barki Seydina ma xam esa do xam ne di si dërëm xam ne bu laajee mos dugg si ñun mos di nga daan ba dam ko
ambulance moo ko jël si biir géew bi waaye booy bu baax top 5 lañ koy yóbbu barki Seydina Mohamed xamul sax fu mu dugg ñu ne benn dal lañ dëkk deret rouge balaa mooy daw fii kii Caatu Fass la boo xamoon kii du si dugg sax kii jàmbaar si biir jàmbaar di la barki Seydina Mohamed moom kese moo ñuy jafarloo ci yóbbu ñu stade bu baax dawul dërëm Malika amul bandi fii ñun daw ñu ñoo diwuñu bandi ñun ay Baay Faal leen bandi lu ñuy yab barki Seydina Mohamed ma fi yaa bu ndaw be en baax rek booy bu baax doo si dërëm barki Seydina Mohamed daf si nang rek joxol bu kii o gars yi maa ngi nii ñëpp di sant ñëpp di nuyu Samba Silim nag di ko wax bu yeboo mu waajal ñun si digg ñànkatang bi lañ juddoo ay kër ñu wër ñun soos waruñu ay kër ñu wër barki Seydina Mohamed kii bu naree tiit ñooy dugg si géew bi ni ko mbër tekkil sa ngemb ñun duñu àndal tapet buñ nekkee kanaare yal nañ génn camion bi mbëkk ñu barki Maam Seeda Fall deret bi tuur moo gën drapeau bi cuubu de day bañ ba xëy dee barki alxuraanu karim waa salaam gaay ah tey ñooy bendale ah di bëggee suñu mbër Caatu Fass dofu Caatu Fass baay nii ñu koy wax Malick bébé Milka ah yow booy buuba préparel barki alxuraanu karim la 14 booy di nga xam ne doo si ndey dërëm yow dawalkatu ndey seret nga seen seret yooyu xoolal ay jën ngeen si ndey def sàcckatu ndey silim nga ah ñun kii rek la ñuy ndey topp booy bu ndaw bi kii ku ko xamul dëgg nga ko borom bendale borom zone 3 barki alxuraanu karim ñun dawuñu si ndey dërëm billaay walaay taala ñun kii rek la ñuy ndey topp Caatu kese ku am ndey sa mbër nañ ko tee suñu deret tuuru moo gën suñu drapeau cuubu barki alxuraanu karim ñun bërërë bi rek la ñuy topp barki alxuraan moo ñu jaral lépp billaay walaay taala Caatu way naa la bul ñu jooyloo am nga yërmande Caatu way naa la am nga yërmande Alleluia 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 bébé yo kay waxal ak sa yaay seesi ma sa yaay di ma dóor bébé yo kay waxal ak sa yaay su ma lay seesi ma Caatu bébé yo ya waxal ak sa yaay su ma lay seesi ma sa yaay di ma dóor say suma ma yow Clématou ye say suma ma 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 bendale ya tout dama na la ghetto bi am na sus am na yamba am na tus Sele Gero lii mooy ghetto ñun ñooy doomu ghetto nañu dem doom bàyyi sa may wala nga bëgg a geew yow booy salaamaaleykum ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si di sant suñu ñaari waajur di sant Caatu Fass bu baax sama papa mi ngi nii toog man la Ahmed Lirou alias doomu Caatu Fass day daw rek amul arrêt borom jëri bilaay wallaay taalaay bu baax amul lu ma wax ak yow ndax sàcckat sël bi nga loolu la aada wax te looloo am na ku ne mbalu maan nga bu baax bilaay wallaay du ñu nekk yow boo laajoon mœurs wala nga laaj ñi si ginnaaw ay ñoom laxantaan ñoom guy gi doo dugg si ñun barki Serigne Touba da nga jum bu tàng xeeñ baa ngi nii kii bu tàng xeeñ bi la bilaay wallaay taalaay bu baax bu la 14 bu la 14 nga xam ne lépp dëgg la billaay wallaay taalaay gis nga bu gudd nopp bu doon tax a dégg kenn du doon mbaam billaay wallaay taalaay bu baax bu ñu la jàppee nga xam ne lépp dëgg la man maay wax ak yow nag Ahmed Lirou bu Caatu Fass alias doomu Caatu day daw rek bu baax man lenn laa am lu ma lay wax yaay nekk si micro yi boobu ba léegi yaay nekk si micro yi di dagg sa yaram nekk si réseaux sociaux lu la neex nga wax mais garaawul wallaay lazim bu baax màgget nga barki Serigne Touba bu la 14 barki Serigne Touba Mbacke bu arbitre sifflé yow lamb da lay gedd billaay wallaay bu arbitre sifflé lamb gedd la 14 kii xale bu ndaw la xamul dara xamul jigéen raay du ko am bay foon du sax nuyu jigéen gis nañ say vidéo nag lenn rek la ñu am lu ñuy wax ak yow bu la 14 na nga fexe ba na nga dëggal sa bopp dëggalal sa bopp rek taxaw lépp loo doon wax si signature rek yëpp si réseaux sociaux yi na nga dëggal sa bopp nga wax ko nga def ko billaay dinañ la daan xam nga kee dañ kaa damm yow da ngaa juum wallaay da ngaa juum
billaay bu baax da ngaa juum ba xamoon sax fi nga dugg yow da nga ñëw fekk koo xamante ne nii ni ki gën a dox si làmb da koy daw yow nga ñëw di dugg si kooku mais nag bu la 14 dinañ la buub ba biir ICG. ziar ñëpp rawatina suñu champion suñu mbër suñu lépp Caatu Fass suñu doomu ndey boole wooñu kii mooy Ngor Faye kaw bi bu njool mi bu dof bi combat bi nag comme li ma ko waxoon combat bi passé rek na entraîné lekk bu baax te nelaw li des man maa koy gérer loolu laa ko waxoon combat bi passé dafa dem signature ñëw ne ma Meuz nee na ma Maguette moo ma daan ma ne ko léegi yow bu la Maguette daane yow boo ko daane moom lan lay doon Meuz tontu ko waaye nee na xaw ma lan tur bi lan la non beneen tur bi mu wax ne Dabida turu xaj la ma ne ko kon turu xaj maanaam xaj bi bu ko daane moom lan lay doon combat bi nag waaw après moom moo koy tontu combat bi nag dama ciy woo ñi ma yaakaar comme ni ma koy defee saa su ne sama xarit sama doomu ndey ma béykan borom Bambey ku ne xam na ko borom jinne yi maa ngi koy woo si làmb ji di ci woo aussi sama maam koo xam ne moo jur sama yaay Saliou Thiaw kooku aussi doful xam na fi ñuy jaar sama maam la lu ma neex laa koy wax di ci woo aussi sama jigéen maam jaara Pam borom kii nu mu tuddati ndereb maa ngi koy woo si bés bi di ci woo aussi sama xarit Pape Sarr borom Poudaay ñooñu yëpp dañuy jàpp si combat bi nee naa caatu te dal nelew nga entraîné li des man maa koy gérer après yow dina comprendre ko buuba xamagul si lu tàng la dugal loxom balaa mu koy xam nag mu lakk ko waaw. nee na mi ngi nuyu ñëpp nee na buuba yow Caatu Fass nga dugg waaw nee na dama lay nekk nee na déglu rek li mu wax dama koy wax nee na buun ba yëmbal Malika Caatu Fass fa mën. mooy seen papa. waaw. nee na yow paa nga paa du ma daan. nee na dama lay coob te dama lay coob yow. benn daaw rek waaw nee na kuy namp ci wóoyi du ñu daan comme noonu wër bëgg naa leen de di waa bëgg waa Bentele yëpp ma fi yaabe boo yëpp laay bëggee noonu la demee nag quoi bu baax amul mooy waxam moom waaw ma ay Sadio Godo Siré bi yëpp du ma waxam moom du ma koy wax quoi leneen laa koy wax bu baax naa tëgg sa ndey jour combat ba naa tëgg sa ndey de waayal loolu am na lu ma lay wax bëgg naa ñëpp waaw parce que booy buuni ñuy toog naan ay Bentele yi di wax ay Bentele amul bande ay yooyu noonu di wax di tëgg seen yaram lépp ñu dañuy ay bande mais benn bande duñu ñëpp barki Seydina Mohamed te bu ñu dee ndeyam ñu ne esat ñu xam ne ñoom duñu lëfal ndeyam dawuñu daa booy dañoo baax rek daf leen nang rek yéen booy bu baay billaay wallaay yéen a ngi tëgg seen yaram rek dëmb yi génn ñun ay dëmb lañ dañuy lekk ñun dañuy coowee billaay wallaay bu ñu leen jàppee ngeen xam ne lépp ndey dëgg la booy yéen daf leen nang rek yéen dañuy lekk dëmb mooy loolu ah sama doom day doole gaan gaa nga war a bàyyi quoi boobu ba léegi waaw ngay toppee dara dafa ko si mooy loolu quoi Sénégal gaa ñoo ndey soxor yàlla na génn quoi tamit mala suma waay sama doom day tamit bëgg waa jéb yëpp ñëpp la yàlla nañ leen bàyyi waaw kenn du la wax nan la demee na ay daw rek xam naa dañuy tëj émission bi waaw Caatu Fass bu baax nee na dape naa turu xaj la loolu loo si wax loo si tontu dape naa bi turu xaj la. kon Youssou Ndour damaa way te moom Youssou Ndour wayu ko dape naa boo demee nga xool son Youssou Ndour yi Youssou Ndour man la njëkk a way si mbër yi waaw te incha allah la 14 xaj bee lay daan su ma la daanee na nga fexe ba nekk côté voilà. ma nekk papa ñu tëjee émission bi si nga nuyu ñu lay jàppale si combat ndax lamb dafa métti te wàccaay lamb tamit dafa métti ñu lay bàyyi nga sant ñu lay jàppale. waaw avant tout baay dañuy ñaanal suñu benn papa ko xam nga suñu benn papa boo xam te ni maanaam heure bu ñu amaa lamb xam nga heure suñu amee lamb dañoo jëndal ay bolog yu bëri waaw dañuy jàppale dañuy defal lu ne te yàlla tax waaw mais nag caabi da koo féete ginnaaw quoi muy suñu papa père Amadou Diop di ko ñaanal baay yàlla defal ko jàmm ba mu génn ci kaso bi mu nekk ak mboolem jund ñoom doole ak képp kuy doom Bentele gu nekk si jeel bi rek maa lay ñaanal nga génn ñoom Tony xam nga gars yëpp ñoom Cheikh ñoom ñëpp képp koo xam ne yaa ngi si jeel bi rek maa lay ñaanal nga génn ak jàmm waaw di woote nag parce que lamb yi dafa nekk lamb boo xam te nii ñëpp ci war a ñëw jàpp maa ngi woo kulluxum képp ku deretu Bentele daw sa yaram lëm gi waago ñaay waaw xam nga
ñëpp maa ngi woo xam nga di woo nag ku si mel ni grand laay te max waaw di ko wax combat bi sa combat la yaa ngi siy jàpp sax mais dañ lay gën a yokku rek ñu ngi lay woo bu baax di woo suñu mag lës alaaji maa ngi koy woo bu baax a baax alaaji sama mag mécanicien bu mag bi xam nga di woo sama yaay biisu maa ngi koy wàcc ci combat bi bu baax gis naa ni mu siy jàppe xam nga di woo suñu papa père commissaire di woo suñu yaay Christine suñu yaay mère Ayou ñoom père jàpp xam nga di woo ñoom Palaay maa ngi koy woo bu baax si combat bi Ibrahima Buguma maa ngi koy woo si combat bi di woo ñëpp képp kuy doomu lëm gi waaw ñaay maa ngi lay woo si combat bi di woo kii Jibril Wade maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax mu ñëw jàpp si di woo monsieur le maire Tikay nag monsieur le maire yaa nga naa laa woo quoi mais waaw bëgg naa combat bi nga ñëw jàpp si bu baax parce que problème mu Tikay Thiatou Fass day jóg dem ba stade supporter yëpp nekk si biti war na Serigne Touba li may mobiliser war na Serigne Touba mbër ëpp ma mbooloo amul mbër bu ma ëpp mbooloo si làmb ji nii su ma dugalee mbër du ma ëpp mbooloo mais problème mu Tikay laay am di wax gars yi ni ñëw jàppale ma waa secteur bi xam nga ñu ñëw jàppale ma bu baax si combat bi dama see bëgg a wane ne leen waaw combat bi dama si am lu ma si bëgg a wane quoi di woo mafia Mbour bi xam nga mafia Mbour maa ngi woo mafia xombal bi di woo mafia Mbaka bi mafia ñëpp maa ngi woo comme naa di woo Bentali Grand Dakar Fass Colobane Fass xam nga ñaatali Grand Dakar asalem di woo ñëpp di woo mais Toora xam nga di woo Mabey waaw maa ngay woo wax di woo Mabey borom fan Mbambey borom Mbambey combat bi sa combat la maa ngi wax ak yow nag di si woo waa Diofior waa Ndios Mon xam nga waa Samba Dia Saara Suga ba maa ngi woo képp kuy séréer si combat bi Seeku maa lay woo si lamb ji di si woo mafia waaw umul xuraa bi maa ngi ni woo mafia 15 bi ren di jéggi bi takk sa yaram bi mafia ñëpp waaw mafia nañ dem bi nag kañ yeeg mboot yeeg yëpp maa ngi ni woo si lamb ji lu waay fab yaa ko moom lamb ji suñu lamb la dof waaw ngeen xalaat nag boobaa ñaara maa lay dénk nag benn kàddu mafia bañ lal bi boobaa maa lay dénk ñaari kàddu yu ndaw yaa may dégg la 14 teel a nen yéex a nen waaw incha allah nag waaw di ñaanal ñëpp jàmm nag di wax gaay ñu waaj combat bi waaw di sant sa waay kii bi tëddi sax à 24 ans waaw fii bi xam nga rek yaa ma gën a xam waaw la 14 Bamba Milano borom la 14 di ko ñaanal bés bi réussir ak jàmm parce que moom champion la waaw dafa ñëw fekk ay xale yu prouvé mu tëgg leen kon dañ koy ñaanal jàmm moom it xam nga yàlla defal ko jàmm li mu bëgg si carrière am mu waa dem ba surtout champion yi fi ne ci promoteurs yi ne fi yëpp yàlla leen Bamba Milano raw si lamb parce que moom jàmbaar la quoi day ñëw fekk xale yi prouvé mu yéegal leen maa ngi koy ñaanal jàmm waaw di ñaanal ñëpp nag wala 14 ans yàlla mooy ñu ndam waaw